أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يين بكي يدكي تبي ريومي أك مولم أديني بيب معنى لندنيو لين وقع السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Qui l'a dit, nous avons dit que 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 nous avons wuyé borom fi ci aynu madi ci bir julik takusan ci atam 1900 di addo fi ci ndigalul ki nga xamé né mo yoré kaddu fami bi yépp di alhaji usman jaxaté way ci ndigalul ki nga xamné moy khalifa bi nga xamné moy makki mbollem jabotu al khadim jaxate kala di cheikh idrissa jaxate hafizahumallahu warhahuma ki wax ak yeen nak di al khadim idrissa jaxate di dom ci serigne abdourahman jaxate mom serigne morsasum jaxate mom al khadim jaxate kala waye di dom ci soxna fat jaxate mom al khadim mahamdul habib jaxate mom al khadim jaxate kala newna lol jumtu kay yi ñuy waxe ñu degg ci njabotul qadima jaxate kala ñu ci wax mo xam ci bepp xet waxin newna bari wul danaka man nga ne sax amul waaw newna lol ñu degg ci jumtu kay wax kay yépp ñu dégg ci njabotul khadim jaxate kala ñu ci wax ak kenn ci bir rewmi wala ñu ci tontonté kenn ci bir rewmi donté sa suné ñi ngi dégglu li xew ci rewmi donté sa suné ñi ngi dégg ñi yëkëti ay kalimat diko jëme ci seen mam al khadim jaxate kala tabarakallahu te nak du ñak xam mo len te wax du ñak mëna wax mo len te wax du ñak joti ci waxu kay mo len te wax waye dano fete rek ak jaamu seen borom subhanahu wa ta'ala te bayyi ñi wax ñu fete wo rek wax waye tay nak jamono mo laaj ñu add motax kilifa yi jox ndigal ngir ñu addu ndax wala fi dañ ne weddi du ak ragal dindi tuuma la wala fi wax ne aji wax ji ju waxe ci diggam penc mbolo mepp teew te limu wax doonul lu am suñu koy weddi nañ ko wedde wa ci diggi penc ma mbolo mepp xamne ki kat limu wax du lu am bu ñu démé bay bindat histoire au Sénégal no japonne dana yalla dana jaadu dana war képp ko xamné dañ ci tuddu sa mam ñu dem ba tok ak yow xam nañ fa nga dëkk xam dëkk ba mu nekk ci biir réew mi nekk ci Sénégal nanu def ba xam sa turu mam ñu fexé ba xam kër goga fan la nekk waxtaan ci ak njabot ga waxtaan ci ak kilifa ya waye du lu tok rek jël mamu jambour bind ko ci téré wasare ko ci aduna bi waye la ci gëna doy war moy la nga ci bind lepp dara wëru ci dara amu ci lolu moy la ci gëna doy war wax joji nak buñ ko tuddé rek tagge bu ne amna jappal diw ki nekk ci bobba di ki ñuy wax professeur Ibader Thiam professeur Ibader Thiam
mi nga xam ne moo nekk ci boppam kuréel gi doon bind, te li nu jot a gun a liir wala li nu jot a gun a jot ci li nga xamee ne bind na ko ci alqadima jaxate kala te dara wéru ci, ñu teel a xam ne kon kat lam cay toftal lépp boo ko toppee dara du ca wér. Ab téere nag bu fekkee njëlbeen nga wérut, digg ba wérut, mujj gi wérut, téere booba la ca war mooy dal di gas ba mu xóot ñu daal di koy suul rek lakk ko. Mel dafa bind ca biir téere ba ne Seydil Haji Malik radiallahu taala anhu alqadima jaxate kala dafa bokk ci ay ndongaam yoo xam ne jàngal na ko. Loolu xel sax nanguwu ko, loolu xel sax nanguwu ko. Koo xam ne bi Seydil Haji Malik si radiallahu taala anhu di gane jamono alqadima jaxate kala ma ngay jàngale fànni xam-xam yépp, ndax alqadima jaxate kala mi ngi gane àddina 1835 bi muy am fukki at ak juróom moo aw baayam ci daara ji, mbooloo mi di ko wër, dong yi di ko wër muy jàngale fànni xam-xam yépp. Bi Seydil Haji Malik daataan gane àddina, ci li ngeen bind, ci li ñu bind atam 1855 fekk na Khadima jaxate kala bind sax xasidaam gu si googu nan annahu wal xaruudu wal bayaanu xallamani asraaraha arrahmaanu. Kon kooku xelluwut yelluwut ñuy bind ci téere naan bokk na ci ndongay Seydil Haji Malik si radiallahu taala anhu. Xanaa jamono ñëw rek ñuy addu, waaye am na jamono joj bu doon mooma duñ ci sax addu, ndax ku delluwaat tuuti déglu kasatu Cheikh Tidiane si Al Maktoum radiallahu taala anhu, kon lii sax jarul nga ci addu. Da ngay jël kasatu Cheikh Ahmed Tidiane si Al Maktoum rek teg ko, mu tontul boppam Iba Dercham xamal ko ne ko lii nga wax wérul. Waaye fii kaset yaa ngi fi, Serigne Abdoul Aziz si Al Amin suñu jëloon kaset yi yóbbu ko télévision nationale, Serigne Abdoul Aziz si Al Amin mooy tontul Iba Dercham ne ko li nga wax wérul, ndax fii la toog ci Boqax Al Mubarak bii di Aïnou Mali jaxate, xam le ne bu wér sama maam Seydil Haji Malik si seen maam alqadima jaxate kala bokk na ci ñi ko jàngal. Tabarakallahu. Kon loolu wax la joo xam ne Iba Dercham dugg nga ci diggante boo xam ne xajoo fa, xamoo fa, waroo faa dugg. Waaw, waroo faa dugg, da nga fay yàqoo nag waaye doo fa defaroo, ndax lii nga wax waa Tivaouane beguñu ci, ànduñu ci, binduñu ko, waxuñu ko, santuñu la ko, ndax réeroo wuñu. Ñu ngi jaxasoo dippi ca Seydil Haji Malik si ak maam Khadima jaxate kala, waaye dippi ca Sidi Aboubacar si ak Serigne Mor Sassoum jaxate ba jëmbi jamono ji, Serigne Ousmane jaxate bii fi nekk di gàddu njabootu kàddu njaboot gi yépp, ak Serigne Abdoul Aziz si Al Amin ba bi Serigne Abdoul Aziz si Al Amin demee mi ngi jaxasu ak doomam Serigne Moustapha si ibnu Serigne Abdoul Aziz si Al Amin. Kon lii nga wax du wax ju wér, du wax ju wér, du wax ju wér. Su fekkonte ne warumaalun kàddu yi dañuy wax ne mag mag du fen, mag du fen, mag du fen. Waaw, la waxkat ba waxoon nag ne saaga wi saaga wu ma ko jëmm bi jaaw bi jikko ji laa ko saaga, saaga wi saaga wu ma ko bi jaaw bi jikko ji laa ko saaga, saaga wu ma ko at yi jikko ji laa ko saaga. Mag du fen, mag day wax lu ko wér, mag day bind lu ko wér, ndax bind dafa doy waar. Maam Khadima jaxate kala amul benn ijaasa boo xam ne man nga wax menn mag ki Sénégal mu ne defal naa ko ko, du benn ijaasa, du ijaasa ci tariqatu tijaniya, du ijaasa xam-xam, du benn. Waaw, ndax zil silaam ci tariqatu tijaniya leer na nañ, bind na ko ci xasidaam ga ba muy bind daaliya moom la teg ca bopp ba an zamba jaadana xan xabdin udifa ila rahmaanu xan ahadi cheikh ibnu mawloudi
عن المربي مرقي موسى للعلوي محمد العافس داني إسا نودي حن قاتم الأولياء تيجاني أحمد حن خير البرايا ممد البيد وسدد حن جبريل الأمين وهي حامله حن موجد باختيار كل موجود سو خلفه موي سلسلة القادمة جختك لا كي طريقة شيخ مرد تيجاني شريف كن كي ريومي جوخوكو إجاسة كن كي ريومي جوخوكو ندقل كي طريقة بي ci mag ñi mu nekkaloon kenn ci réew mi defal ko benn diplôme ci xéetu xam-xam grâce xana kay moom desa jaar ci moom ñu baree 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 bari ci réew mi jànge ci moom bokkoon na ci pédagogue bi mu doon jàngale am na ñoo xam ne sax jàngalewu leen fii ci kër Makala ci dëkku baayam ci dëkku maamam waaye daf daan jóg dem fekki leen fa ñu nekk ndax ñoom ay boroomi dongalan jog yombu len mu fekk len fa ngir tassare xam xam fekk len fa jangal len xam xam ci ay fann yu wurté ba seen xam xam complété mu jog continuer dem fanen ma bokkon na ci pédagogue am ci tassare xam xam non do ko nañ jangalé waaw motax leg leg nga deg ñu len al qadima jaxata kala jangal na diw nga ne koku musul dem kadior deug la mais al qadima jaxata kala da nañ joggé fi dem ba salum dem ba fu nek fu mu dégg borom xam-xam boo xam ne war naa mottali xam-xamam te it tënku tënk jamono tënku na ko ba mënta jóg mu fekk ko fa mottalil ko xam-xamam continuer feneen continuer feneen kon professeur Ibader Thiam yaag ñi nga àndal doon liggéey liggéey bi ah li ngeen bind werut li ngeen bind du dëgg du dëgg du dëgg te lu dul dëgg nag dagg sànni rek moo ca gën ludul deug dag sanni rek mo ci gën soko dagul sanni day dag te bir bokku gi dag te rew mi kon ñi ngi ci jox appel al hadji Macky Sall président de la république de sénégal téré bobu mu tel ci joxe ndigal mu baña gën liñ ci déggé moy téré bi li ci bir lepp dara baxu ci dara wëru ci dara baxu ci dara wëru ci waaw ñooñu mu dugg nag di ca bind fenn fu nekk sénégal sénégal fenn fu nekk ci la nga fay bax te lenn waralu ko lu dul mbindam professeur Ibader Thiam ak ñi mu ko àndaloon te nag jaru ko jaru ko te bu ko jaaroon fi mu ko war a jaar sénégal du ci bax sénégal du ci coow tabarakallahu ndax ñi ngay bind ñëpp ñoo bokk benn maam ñoo bokkoon benn waar wu doon liggéey muy lislaam ñoo bokkoon menn réew mu dëkk muy sénégal ñoo bokkoon menn maam ci anam yu baree baree bari kon nit day yam ca la mu xam nit day yam ca la mu xam alquran nee na li nga xamul nga laaj ko ki ko xam waaye bul ca làmbatu bul ca làmbatu lii daal tabarakallahu la sëriñ bi joxe woon ndigal na nañ ko leeral bokki réew mi bokki àdduna bi ñu xam ne alxaadima jaxate kala kenn ci réew mi mënul wax ci lu wér ne jàngal naa ko fii indi ay adilla yu wér yu nu mën a teg baaraam amul xanaa wayjuram sëriñ Moussa Daaro jaxate doomu Makala jaxate moo ko jàngal ca kër Makala mboolem fànni xam-xam yi ginnaaw ba mu ko jàngalee alquranu karim ba mu tariku moo tax mu jaaxal doomu aadama yi lool ndax nan la mën a jànge mboolem fànni xam-xam yi yépp te génnul ron way juróom mu bind ca xasidaam nga ne annaxwu walxaruudu walbayaanu allamani asraraha arrahmanu ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen yeneen ak yeneen soo ci bëggee xam lu baree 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 bari soo dikkee fii ci pàkk bi njaboot gaa ngi fi te it seen biographie maam rëccu leen réeru leen umpulewu leen umpulewun ko xanaa wax ci média bi ak télévision yi ak rajo yi dadul seen ah jubluwaay rek waaye dara umpuleen ci te telewun ko man nan ko xam nan ko xam nan ni seen maam nekke woon ak ñi mu jamonoon te woon fii ci Sénégal
xam nan lim doon jëflante ak ñoom, xam nan fiñ jaaroon, xam nan liñ seqoon, dara umpu leen ci. Ñi ñëwoon fi moom ak ñim fekki woon ak ñim dajeeloon ñépp la ca xew ak nan doon jëflante dara umpu leen ci. Kon professeur Iba Deltiam, tooñ nga Seydou El Hadj Malick Sy, tooñ nga Al-Khadim Diakhaté Kala, tooñ nga njaboot Seydou El Hadj Malick Sy, tooñ nga njaboot Al-Khadim Diakhaté Kala, tooñ nga njabootu ñeneen ñi nga xam ne tudd nga ci seen maam te na nga ko ci tudde bokkut ak la am. Kon bokk na ca njëlbeen nga nga tuub li nga bind média bi ñëpp dégg ko, nga tuub ko bi wér ñëpp dégg ko, téere bi nga def noo mën a def ba président de la République arrêté téere bi mu bañ a génn. Mooy doon sa njiglaay, mooy doon njiglaayu képp koo xam ne bokkoon na ci liggéey bi. Mooy doon sa njiglaay, mooy doon njiglaayu képp koo xam ne bokkoon na ci liggéey bi. Wassalaamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. In uridu ila al islah mastatahtu wa ma tawfiqi illa billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib.